نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokk yi tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk yëpp nuyu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Kabir ak Cheikh Mouhamadul Habib ak mboolem seeni rakk waaye ak suñ mbokk yi tedd yi gan yi tedd yi nga xam ne ñu ngi fi teew ñëpp di njabooti Mawlana Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass waaye ak mbokk yi bàyyeekoo fu ci barab yu fasantikoo ñu ngi leen di nuyu nga xam ne ñëpp Cheikh Mouhamadou Taha lim na leen ku nekk mu wàccee la wàccuwaayam waaye di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoom leen bokkaloon jotaay yu mel nii ñu uy ji seen borom ñoom ñëpp ñu leen doon rendre hommage ñoom ñëpp yàlla na yàlla jéggal leen te yàlla na yàlla yërëm leen yàlla na yàlla dëkkale leen ci barzax Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ñu dëkk ak Mawlana Cheikh Ibrahima ci aljanna ja gën a kawe yàlla mën na ko yàlla def te yàlla utuñu ci ñoom utuñu ci seen ak njaboot. léegi leen doon suñuy jigéen di fàttaliku seen mag waaye tamit seen rakk ju baax di Seyda Fatimatu Zahra bint Cheikh Hassan Deme nga xam ne moom it leelakat mi ci la juddu woon bëggoon bés bi lool di ci daan def alalam di ci daan def léppam mu uy ji boromam yàlla na yàlla yërëm ko moom it yàlla na ko yàlla xaral jana. suñ mbokku tamit Seydi Abdul Karim di nga ne ñàng kooku kenn du ko fàttee moom it ci kër gi ak ci taxawaayam moom it tamit ñu ngi koy jagleel ay ñaan yoo xam ne ñaani xaas la. bu ko defee kalima bii ñuy jàng mën naa am mënuñoo uutu ci ki nga xam ne moo ko waroon a jàng niyaabatan ani Cheikh Mouhamadul Amin mooy li nga xam ne Cheikh Baba Lamine wakiilu daab yàlla yàlla may ko wér baaxoon na ko at bu jot mu bind benn thème ci alkatmiya jàng ko jamono ji muy teew firi ko su paree mu tuddal ñu yàlla ba xol yi dellu ci yàlla tabaraka wa taala gannaaw bu ñu nàndalee ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu. waaye ñetti at yi nga xam ne yaram bi xaw na sutante te yow loolu yàlla na ko yàlla jeexal mu del seet ci mbooloo mi ànd ak kattanam ànd ak talam ci barke Baay Ñas radiallahu anhu da daan uutal rakkam Cheikh Mouhamadou mun xamin na mu uutu ko fi uutu ni wa gën a rafet waaye moom it ren am na ngànt ci suba la yónnee kalima bi na ma nag xanaa nga liir ko rek amaan na daal mën naa am ma ñëw wala yaram bi daal xaw naa sutante bu ko yàlla dogalee dinaa ñëw ala kulli xaalin ñu koy jàng nag waaye jàngi nii ndongo daara waaye du jàng nii boroom xam-xam bi nga xam ne moo doon toog di jàng kalima bi ci na nga xam ne noonu la waree. Cheikh Mouhamadul Amin wakiilu daad xafizahullah jot naa ko ci boori 10 heures ci guddi doomam bu jigéen ñëw na jox ma ko téléphone wallahi mu ne tey mooy suñu guddi gu tedd gi maa ngi leen ciy ndokkeel. ñaari baat yooyu la wax rek commencé jooy yoo xam ne daf maa jooyloo ma nit te xam naa ne bu ngeen déggoon kàddu gi yéen ñëpp di ngeen jooy. kon moo tax ñu gëm ne ruuxam ak tëbbam waaye tamit ak ay leeram mu ngi àndoog ñun dégg nga de ci jotaay bii nii ñu koy ñaanal yàlla mu ñëw ci jàmm ak salaam fekk njaboot gi tamit dégg nga de ci jàmm ak salaam fekk fi magam ju baax ji di Seydi Mouhamadul Maahi xaadimul umma mu fekk ko ci jàmm ak salaam ak aafiya ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. kalima bi mu ngi ko tuddee xadiisun fi leylatul katmiya bi unwaan at-tariqatu tijaniya min akbari damaanaati la qiyaami saati wa wujudul xayri al ardi. maanaam daf ko tuddee ne tariqal tijaniya bu ñuy ut garantie bi gën a óor na bési penc du taxaw mukk yiw tamit du jeex dégg nga de ci kaw suuf
tariqa tijaan mooy garanti gën a da nga mag dina ko indi ndax fekk ñu ngi tudd yàlla tabaaraka wa taala bési penc du taxaw te tariqa tijaan kon fekk mu ngi fi mu ngi garanti sax ak àddina garanti tamit yiw gi nga xam ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne yàlla def na ci man yiw ak maag sama xeet ba ilaa yawm alqiyaamati loolu la cheikh Mouhamadul Amin di waxtaanee da nga def ci guddi gi nii mu ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alladi azama sha'na awliyaihi fi muhkami kitaabihi bi qawlihi taala allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur teg ci ba léegi tamit inna waliya allahu alladi nazala alkitab inna waliya allahu nazala alkitab alladi nazala alkitab wa yatawalla saalihin baaba mu ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo màggal ay waliyoom ci téeréem bu tedd ba yàlla wax na ne yàlla man yàlla maay méngoog ñi nga xam ne ñoo ma gëm di leen génnee ci lëndëm baa moom yéeféer la kéeféer la lëndëm baa moom fàtte yàlla la lëndëm baa moom tilimi xol la yóbbu leen ci leer ak imaan yàlla moo wax loolu dégg nga da ci alquran yàlla wax na tamit ne yàlla mi nga xam ne moo méngoo wasal alquran ci ay jaamam mooy méngoo ñi nga xam ne ñoom ñoo yiw kon wali yàlla moom mooy alwali mooy dina méngoo képp koo xam ne méngoo na ko dina tànn képp koo xam ne tànn na daw jëm ci yàlla tabaraka wa taala mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatixi lima uxliqa allahuma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima uxliqa lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri mudaari alazim alladi yarwi an rabbihi inna min ibadillahi la unaasan ma hum bi anbiyaa wala shuhadaa yagbituhum alanbiyaau wa shuhadaau yowma alqiyamati bi makanatihim min allahi taala hum qawmun taxaabu bi ruuxi illahi ala gayri arxaamin baynahum wala amwaalin yatacaatawnaha fa wallahi inna wujuhahum la nuur wa innahum ala nuurin laa yaxaafuuna ida xaafa annaas wala yaxzanuuna ida xazina annaas mu ne yéen maa ngi julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne riwaaye na maanaam jëlee na soloo na jële ci boromam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na jaami yàlla yoo xam ne ay nit leen te duñ ay yonantu du ñoo xam ne dañoo dee ci xarek lislaam am shahada ñooñu yonantu yi dañ la ñu ñee shuhadaa yi dañ la ñu ñee yowmal qiyaamati ngir daraja ji nga xam ne moom la leen di yàlla di jagleel mu ne ñooñu mooy ñoo xam ne dañoo bëggante ci yàlla tabaaraka wa taala te fekk seen bëggante googu duut ak askan ak deret la waaye tamit duut alal ju ñuy joxalante maa ngi gën ci yàlla ne maa ngay seen cëlmaa ya mooy seen xarxanam ya leer gaa ngi cay sël ma ngay fës da nga de ci seen xarxanam di leer ñoom ñëpp ñu ngi ci leer goo xam ne may na leen sécurité goo xam ne duñu ragal heure boo xamee ne ñi ñaa ngi ragal bu nit ñi jàqee ñoom duñ jàq ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo bëggante te yàlla tax yàlla ñu ci yàlla boole mu ne wa rida min allahi an xatmi alwilayati wa madadi alwilayati wa barakati alwilayati albarizatu wilayatuhu min xadrati walii alawliyai wa rusuli walanbiyai sayidina muhammadin sayidina wa mawlana cheikh ahmad altijani alxasani alladi arafahu ilfuhu wa musaakinuhu في الأزل الشيخ إبراهيم يسر بقوله لعمري هذا الشيخ عين ولاية تفجر من بحر النبوة الصافية mu ne maa ngi ñaan ngërmaan ak yàlla wàcc ci xatmu alwilaaya di Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu nga xam ne moom mooy xaatimul wilaayatul alxaasa wilaaya gi nga xam ne mooy wilaaya ak spécial ki nga xam ne moo toog ci maqaama boobu wali yu dootu ñëw mel ni moom ci ay mëdëdam ak ci ay tëbbam mooy Cheikhu Tijaani radiallahu anhu am na xatmu boo xam ne xaatimun lil wilayati al aamati te moom mooy Seydina Isa bu wàccee ci jamono wali yàlla dootu gannaaw bu mu fi bàyyeekoo wali yàlla dootu nekkati da nga de ci kaw suuf waaye Cheikh Tijaani wilaya xaasa boobu nga xam ne wali yàlla yi ñu ngi ko doon waxee mooy ki nga xam ne moo toog da nga de ci maqaama boobu noonu te mboolem
ñu sell ñu seedeel ko loolu waaye tamit mbooleem koo xam ne am nga xam-xam yaa ngi waxee maandu te xam nga ne Mawlana Sidi Ahmad Tijaani xatmul wilaayati lañ ca wax ci ay mandargaam mooy ki nga xam ne moo ko méngoo mu ne ki nga xam ne mooy tëbb wilaaya de al wilaayatu bu fekkoon ne ni ko daan si Xasan dem daan waxee mu ne Cheikhu Tijaani mooy ardul wilaaya mooy suuf ak wilaayatu bépp wali yu ci suufam da nga jébbee ki nga xamante ni moom mooy barakatul wilaaya mooy barkeeg wilaaya gi feeñ wilaaya ki nga xam ne wilaayaam dafa feeñ ci xadaratu waliyul awliyaa yi ci xadaratu waliyu yi waaye ci xadaraak yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci baxru nubuwa ci la ko yontu sallallahu alayhi wa sallam tëbbalee da nga de wilaayaam googu mu ne nga xam ne Cheikhu Tijaani moomu dëkkaaleem ak yonent bi ak taqoom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci azal la moom la bàyyi wax radiyallahu anhu ne maa ngi gën ci yàlla sama dund ne sëriñ bii di Cheikhu Tijaani mooy jëmmi wilaaya joo xam ne ma nga ballee ci géej ak nubuwatu nekk loo xam ne da nga def lu sell la zaaka alxatmu alladi bashara muridihi bi qawlihi asxaabi laysu ma annaasi fi lmawqifi bal hum fi dilli l arshi mu ne xatmu boobu nga xam ne moo bégal ay taalibeem ñun ñëpp ñu bokk ci ay taalibeem Cheikh Tidiane nee na heure boo xamee ne yàlla pang na ay mbindeefam ñëpp nekk ci njàqare ak ci tiitaange ku nekk yaa ngi xaar sa téereeg jëf nga xam ne foofu doom du fa xàmmee bàyyi du xàmmee doom ku nekk def naa nafsi sama bopp doy na ma mu ne bés boobu noonu samay taalibe duñ nekk mukk ci place boobu noonu waaye yàlla dafa la ñuy defal tànt ca roon al arash foofu la ñuy nekk ba xisaab bi jeex iqaab bi jeex ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg aljana alhamdulilah ci tariqata tijaniya baaba teg ci ne mu ne wa radiyallahu an imaamil faydati yàlla na yàlla gërëm imaamu faydu bi faydati almaarifati aliyaaniyati alshuhudiyati wa sirri intishaari tariqati tijaniya wa mumtiriha fi l-aafaaqi cheikh al-islaam wa saa'iqi saadati lil anaam mawlaana Cheikh Ibrahima ibn Xaaji Abdullahi al-Kawlaxi mu ne yàlla gërëm ki nga xam ne mooy ilimaani faydu bi muy faydu xam yàlla xàmmee ko ak janoo gu wér nga xam ne faydu boobu mooy mbóot ak tasaaroog tariqati tijaaniya tey tariqati tijaaniya bu tasaarooxee ni mu tasaarooxee ci àddina bi foog naa ne boo ci génnee li ci faydu bi liggéey ak borom faydu bi la cay des dégg nga du bëri loolu la yàlla def mu ne ki nga xam ne moo tawal tariqa boobu ci mbooleem gox yi di cheikh al islaam muy cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu doomu Maam Alhaji Abdullahi alqaa'il bi izni alxadrati almuhammadiyati alahmadiya alfaydatu ta'ummu al-aafaaq bi xawlillahi wa qudratihi laa yumsikuha ahadun wala yuqifuha ahadun wala yaxbisuha shay'un laa budda tamtaddu ala albasitati xaysu kaanat altijaniya wa man araada katmaha fala yaziduha illa zuhuran wa man araada tanfira annaas anha wa an saaxibiha fa innama yanfiru annaasa anhu la anha mu ne borom faydu boobu nga xam ne moo wax ne faydu bi dina matale mboolem gox yi fu gox nekk rek faydu ba dina fa àgg loolu nag ci kàttan ak yàlla lay amee mu ne kenn mënu koo taxawal kenn mënu koo arrêté kenn mënu koo limité dina tàllalu ci suuf fu tijaaniya nekk rek faydu ba dina fa àgg mu ne képp koo xam ne nag yaa ngi jéem wala ngay namm wala ngay pexe nëbbu faydu boobu loolu du ko yokk lu may ak feeñ faydu bi moom boo ko bëggee nëbbu feeñ rek la koy yokku soo bëggee dàq nit ñi ci faydu bi yaa ngi dàq nit ñi ci sa bopp waaye mënoo dàq nit ñi da nga di ci faydu bi te yaakaar naa ne la shawahid yi bëri na lool ci faydu bi képp koo xam ne yaa ngi jéem di ko pexeel la muy njëkk a def mooy la war ci njaboot ñoom ñooy ñëw uy si ñoom baaba teg ci ne ayyuhal xaflul karim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen ñu nuyu yéen mbooloo mi yëpp ñun ñëpp baaba mu ngi ñëw asalaamualeykum baaba mu bugg yàlla baaba doomi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu
baaba jeex ci bàyyi moom ñaa ñu asalaamaaleykum ñu ne tamit ñu ngi koy wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu mu ne wa maratan uxra ها نحن نرفل الليلة في حديقة الكتمية التي أنشأها المحب الفاني وقامة المحبة في الجناب الأحمدية الشامخي سيدي الشيخ حسن دم ابن محمد الفوتي رضي الله عنه من بنين يوم نيجي فاي ولا نيجي بريكو تي غودي ليلة الكتمية ñu mel ni ña nga ca tool ba moom tool ak katmiya la nga xam ne ki nga xam ne moo sos loolu soppe bi nga xam ne dafa jeex ci yàlla tabaaraka wa taala ki nga xam ne su fekkoon ne mbëggeel doj la mooy ma ngi ca kaw njolloxtan la ci dégg nga ne ci mbëggeel ci wàll ci wàll ak Cheikhu Tidiane radiallahu anhu mu ne kooku mooy Seydi Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu di doomi Mouhamadul Fouti من وشق تربتها وسقاها وربت وأنبتت من ثمار المحبة ما أنبتت وترك لهذه الحديقة رجالا اعتنوا بها حق العناية حتى صارت معلما من معالم المحبة العالمية لسيدنا الختم التجاني وإعلان الولاء وتجديد البيعة لقطب الأولياء رضي الله عنه من تول بوبو كي خامن موكو لابوريه بام نوي waaye roose ko ba mu tooy ba jëmbat ci ay garab ya jebbi ba mu ba garab yooyu noonu génnee meññet maa moom meññet ak mbëggeel la ak la cay génn ak la cay sosoo mu ne ki nga xam ne moo ko jëmbat mooy Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu muy guddi katmiya gi nga xam ne moom la melal comme tool boo xam ne labouré neen ko waaye roose neen ko jëmbat neen ko mu ne su fekkoon ne katmiya tool la ki koy jëmbat ba meññet génn ci te meññet ma ca génn mooy meññet ak bëgg Cheikhu Tidiane radiallahu anhu bëgg Cheikh Tidiane guy yokku mu ne ki nga xam ne moo préparé loolu moo ko defar mooy Cheikh Hassan Deme radiallahu anhu mu ne Cheikh Hassan Deme dem na waaye bàyyi na fi ay góor ñoo xam ne jug neen taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat la ba guddi Cheikh Tidiane yi mujj a nekk nag xam lu waay boo xam ne ci xam lu waay ak mbëggeel ak la te mbëggeel ak dégg nga maanaam mu nekk adresse boo xam ne day xamle waaye day yokku dafay ginde ci yóbbu nit ci mbëggeel ak Cheikhu Tidiane yi te mu ne amul sax dégg nga ci gox bi wala ci Sénégal waaye loolu mujj na nekk aalam yi nekk loo xam ne ci monde bi yëpp ñëpp ñu ngi roy lu baax loolu imam Cheikh Tidiane Ali Cissé wax na ko ci ngoon nee na am na jamono Cerno wéetoon na lool tumuranke woon na lool ci Layla Katmiya waaye tey ñëpp a ngi koy roy ci loolu kon ku sunnaal sunna su baax yool ba ñeel na la ak képp koo xam ne liggéey na ko da nga def sa gannaaw loolu la Cheikh Baba Lamine wax fii mu ne nga xam ne loolu dafay indi meññet ak bëgg Cheikhu Tidiane yi waaye fësal tamit méngoo ak Cheikh Tidiane yi beesal kóllëre ak xutbul awliyaay di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu mu ne ñu ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala nasalullah tabaraka wa taala an yudima alayna wa alayhim hadihi nicmatu alkubra walmanqaba aluzma wa yazidana wa iyahum min fadlihi alwaasi fi lxissi walmaana mu ne maa ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala xéewal googu noonu yàlla na ko yàlla saxal ci ñun yàlla na ko yàlla saxal ci njabooti Cerno gi ak ay taalibeem ak toppeem ak topp baay gi yëpp ak mu ne ak cër bu rëy bii waaye tamit ngëneel lu rëy li yàlla na ko yàlla saxal te yàlla nañu yàlla dolli leen yéen ñëpp ci ngëneelam gu yaatu gi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu amin ya rabbal alamin mu ne nag mawduuna fi hadihi leyla alkatmiya li hada al aam al jadid mu ne suñ thème bi nga xam ne moom leen tànn at mii ci Layla Katmiya ci at mu bees mii mooy at tariqatu tijaniya min akbari damanati al ilahiya la qiyaama alsaa wa wujudi alxayriya ala al ard mun a tariqa tijaniya mooy garanti bi gën a màgg ci ne ba si penc du taxaw waaye tamit yiw ak mbaax ak sell ak wilaaya day sax da nga de ci kaw suuf alhamdulillah mun a aqulu wa billahi tawfiq
إن صدقية هذا الموضوع تتبلج بعون الله وبفضل ما سأسوقه لكم من إشارات قرآنية ونصوص محمدية وأقوال أحمدية ومعطيات إحسائية راصدة لحاضر العالم المعاصر ودور الطريقة التجانية وفائدتها الريادي في قيادة أرواح وقلوب في قيادة أرواح وقلوب العباد في فجاج الأرض إلى حضرة الله تبارك وتعالى، وذلك من خلال عناوين الفرعية التالية كمدخلات رئيسية. Baaba Lamin mu ne xafidahullah nee na luy dëggal waxtaani tem bii nii ci ngëneel ak yàlla tabaaraka mooy li ma la ñuy indil incha allahu ci ay junj yoo xam ne junj ak alquran la ak ay nas ay texte yoo xam ne texte ak xadis la ak waxi Cheikhu Tijaani radiallahu anhu, waaye tamit ay données yoo xam ne tamit yu palpable la yuñ mën a laal la ci waxtu wi ci àddina bii nii nga xam ne rôle fësal na rôle bi nga xam ne tariqati tijaaniya mu ngi koy joué ci faydu bi ak faydu tijaaniya ci mën a ommat ruux yi ak xoli jaam yi ñu fu ñu mën a nekk ci kaw suuf ñu jëm ci péeb yàlla bi tabaraka wa taala dëggal li bàyyi waxoon rek le wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati barri rahimi ilahina ummatu muhammad sama bëgg-bëgg ci ñoom mooy ñoom ñëpp ma ommat leen jëme leen ci pay yëpp yàlla dégg nga de kenn la. baaba nag nee na dinaa ko indi ci ay unwaan bu ci njëkk mooy at-tariqatu tijaaniya wa awraaduha qaa'imatun ala ususin qur'aaniyatin nabawiyatin rasinatin wa innaha min samimi diin. mu ne bu ci njëkk mooy tariqatu tijaaniya ak ay wirdoom dafa taxaw ci fondement boo xam ne fondement bu dëgër la ci ay alquran yu wér yu ko dëgëral, waaye tamit xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu dëgër tamit yu am ak fondement nga xam ne day wane tariqa tijaani daal du lu may moom mooy diine lislaam. mu ne yaqulu allaama tunisi wa ahadu shawaamixi tariqati tijaaniya Cheikh Ibrahima Rayaaxi radiallahu anhu mu ne kenn ci kàngami tariqa bi mooy Seyd Ibrahima Rayaaxi mi dëkkoon fële ca Tunis nga xam ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop def na waxtaan wu kawe ci moom ci leela katmiya yim fi daan def radiallahu anhu moom Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. mu ne moo wax na ci xasidaam boobu nga xam ne mooy xasidaam siiniyam bu rafet boobu fi madhi Cheikh Ahmad Tijaani wal ishaadati bi tariqati alfaida min hadrati alkarami almuhammadi. mu ne nga xam ne xasida boobu tagg na ci Cheikhu Tijaani radiallahu anhu, waaye tamit tagg ci tariqaam boobu nga xam ne ma nga bëbbee ci péye bi yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw rek pour sawe li diaafi ummatihi min al ajyaal al awaaxiri ngir sawe ñun lompoñ yi ñu néew doole ñi ci xeeti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci génération yu mujj yi ñi nga xam ne niñ jubloo àddina lu leen mas a musal rek moom mooy da nga da tariqati tijaani bii nii mushiran ala anna albinyata altaxtiya li hadihi tariqati almuhammadiya sirfa. mu ne dafay junj rek ne li nga xam ne mooy fondement yu tariqa bi ak li ko dëgëral loola tariqa ak yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, te tariqa yontu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoon bi nga xam ne yàlla gërëm na ko pour jaam bi da nga da jaar ci. Seyd Ibrahima Rayaaxi dafa wax ne wa ma zunuunaka bil wirdi alladi nazamat yadu nubuwati hal yubna bila saasi. mu ne ana lan nga foog ci wirdu wi nga xam ne duhut ne Cheikh Tidiane moo ko ràbbal boppam, déedéet, waaye loxo bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne texte la yonent bi moo ko bind, buy luñ signé yonent bi moo ko signé, buy luñ sos ki ko sos mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ndax lu yonent bi sos ndax mën naa taxaw ci lu dul fondement bu dëgër ankay lépp lu yonent bi sos kay ci fondement bu dëgër da nga de la sosu. ndax tariqa bi Cheikhu Tidiane yonent bi moo ko jox comme ni ngeen ko xamee, jox ko istigfaar, jox ko salaatu ala nabi, jox ko laa ilaha illallah. sànq rek Cheikh Bukaar mu ngi wax yéeme gi nga xam ne wirdu Tidiane yi da nga de yéeme na ko, te maamam jiitu woon ko ca Mawlana Cheikh Ibrahima wax na ne al muridu saadiqu
man araahu llahu tabaraka wa taala anna wirda allazim hiya huwa akbaru l asraari wa cheikhu tijaani aynu sirri mu ne taalibe bi nga xam ne mooy taalibe bu dëggu mooy taalibe boo xam ne yàlla xamal na ko won na ko ne nekkate kat wirdu tijaan bii nii maanaam wirdu lazim bi ngay wirdu astafurlah salaatu ala nabi laa ilaha illallah mooy sirru bi gën a mag waaw moom boo ca yemee loo bëgg mën nga ko am tur yu mag yooyu yëpp dafay sonal nit rek sa wirdu lazim bi boo ko taqooyee rafetal ko waxee ko defee ko ne nga xam ne noonu leen la ko jàngalee ci tariqa bi loo bëgg rek da nga dem mën nga ko ci amee waaw dinaa wax nag ne wirdu lazim boo xam ne nag booy jàng astafurlah naan tafurlaa salaatul fatiha boo xam ne moo gën a gaaw da nga ne allah du sotti téléphone boo xam ne ñu ngi koy manipuler télévision lonkal sa tànk ca kaw boobu wirdo ko da ngay caaxaan rek waaw da ngay caaxaan moo tax nag wirdo wi doole jim am mooy ne ki ko ràbbu mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax mu foor moo tax bàyyi na nag ne nit ñi bu ñu wuti sirru yow bul ko ut bul ko sonnee nga foog ne lépp ma nga ca mu ngi ci sirru yooyu ngay ut wala mbóot yooyu ngay ut wala tur yooyu ngay ut boo dëggalee ne wirdo lazim bi moo gën a foor ndax bu njëkk ba sax wax mag ñi ci seen kurus yi ñu daan wirdo lazim moom leen daan fajee nit dina daan ñëw feebar ñu xooj seen kurus yi ci ndox jox la nga naan da nga retene ci saa si maama laa yablaay moom kurusam gi laan teg sa bopp bi dof bu ñu an kurusam lay teg ci boppam rek mu wér dégg naa ko ci Xasan Dem radiyallahu anhu kon xam nga am ne gars yi dañoo garaaw moo tax astafurullah salaatu ala nabi laa ilaha illallah ku ko xeet xawma lu gën a rëy dégg nga loolu am na sax xissa boo xam ne bokkut ak lii waaye man nañ ko cee tudd pour wan la ne rek ne lu mag sos dégg nga dafa garaaw Seydi Mouhamad Ibn Abi Nasr kenn la ci taalibe Cheikh Tidiane yi dafa am bor bu diis boo xam ne daf ko leboon ci benn waay a dem kalaame ko ñu koy waaj a tëj mu ñëw ci Cheikh Tidiane na ko boo ma xettalu daal yàlla dina ma nattoo ñu yóbbu ma kaso te bëgguma dem kaso wala ma génn dëkk bi Cheikh na ko loolu yëpp du ci am dinaa la jox baat yoo xam ne li nga koy wirdoo bëriwut dinañ la di nga gis ñu indil la nga xam ne moom nga amee ci bor waaye su paree nag bul lebati mukk dégg nga benn nit loo soxla rek na nga ko ñaan yàlla tabaaraka taala te lii bul ko jëfandikoo maanaam bul ko jëfandikoo ci isnu bi ma la ko joxe man ma foog ne ba ma koy déggee damay foog ne baat yi sax benn tur la boo xam ne mën naa am ci ñoom Cheikh Boucar nga koy déggee nekkate yoo allahumma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sallim ak a yomb mu def ko juróom bala moo am juróom-ñaar fukk rek mu seen xaalis bu bëree lu ëpp téeméeri dégg nga junney dinaar ñu indil ko mu dem faj soxlaam yépp la ca des mu téye ko continuer di ko dundee tey koo jox baat yooyu noonu daf naa lii mënul dara waaye ka ko joxe nag daf ko doose waaw dañ ko doose moo tax wirdu tijaan bii li tax mu foor li tax mu efficace moom mooy ne ka ko ràbb la mooy sang-sang yi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag wirdu lazim ku ko téye loo bëgg rek da nga ne mën nga ko am bàyyi teg ci nag ne nga jàpp nga gëm tamit ne Cheikh Tidiane yi moom mooy jëmmi mbóot waaw mooy jëmmi mbóot ma loolu nag ku ko am waroo uti ji lenn moo tax Tidiane yi foo leen fekk rek ña nga leer nañ ngay seen ci ñoom xam ne ñii ay saalixu leen ngir da nga day wirdu Tidiane boobu noonu nga xam ne lu néew la ci Ceerno daf daan wax ne awraaduha qalilatun wa zawaabuha kathiratun mu ne li yéeme ci tariqa Tidiane moom mooy wirdu wi dafa néew maanaam lu néew ngay wirdo waaw sànq ma ak sama waay yi mu ngi doon tataruqo Cheikh Boucar na ma yeneen turuqi sax seen azkar yi daanaka ay taxsin la te xam naa ne am na ci sama classe bi moom bu ñu ma ko bëggoon a teg du ma ko mën a taqoo waaw ay xasbunallahu ni'mal wakiil daanaka junne yoon ak nangam am na ci ñoo xam ne sax ñetti junne nga koy jàng ci bés jàng suratu nangam wax dëgg yàlla loolu ay taxasin la ak bëgg xaalis waaye wirdu Tijaan bii moom dafa efficace istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illa te lépp loo ci soxla mu nga ca ngëneeli àddina ak ngëneeli àllaaxira loolu la Cheikh Baba Lamine wax mu teg ci nag wa ilaykum ayuha saada alxudur
إشارات حرفية يمكن لنا الاستئناس بها تدل على مدى عمق مآخذ هذه أوراد هذه الطريقة التجانية العظيمة وأعداد أذكارها الحقانية الدقيقة الرقيقة أفاض بها مدد جسد صاحب الفائدة رضي الله عنه يفهمها أهل الذوق والدراية. baaba nag nee na yenn mbokk yi teew maa ngi la ñuy indil yenn junj yoo xam ne junju xaraf la nga xam ne dina la mën a yëgal dina la mën a yëgloo di la indil tettal boo xam ne daf lay wan xóotuwaay jàppuwaay wërdu Cheikhu Tijaan bu màgg bii nii ak limam yi lim yi nga koy sikkar fi mu lay mën a yóbbu ci ay xaqaayiq ak daqaayiq yu sew a sew a sew a sew nga xam ne mu ne loolu ma lay indil ki ko bëbbal moom mooy tëbb ak jëmmam ja di saaxibu fayda nga xam ne kii dégg wax ji nag mooy borom zawqu ku mos ci yàlla dégg nga te xam yàlla tabaaraka wa taala mu ne bu ci njëkk kalimatu aslun yustanasu minha al ishaara ila ummuhaati al awraad fi hadihi tariqati al ahmadiya mu ne baati aslun di firi cosaan moo tënk awraadu dégg nga de wirdu bi وهي ورد اللازم والوظيفة والهيللة أصل بوجلي همزة فالهمزة إشارة إلى الاستغفار أصل همزة بي مغي جنجو أستغفر الله دنگا المكفر للذنوب المطهر للقلوب استغفار nga xamne mom da fay kafara ay bakar waye da fay labal ay xol bu febar استغفار داف كوي سافرا من والصاد كلمة أصل صاد با إشارة إلى صلاة الفاتح والصلاة على النبي عموما التي تورث معيته الخاصة وشفاعته وغفران الذنوب من الصاد بدي تي أصل داي جنجو صلاة الفاتح صلاة على النبي نين لك صلاة على النبي رواتنا صلاة الفاتح ana lan lay def ci xoli jaam bi lu mu koy donnuloo mu ne da koy donnuloo àndoog pay bi yàlla bi àndoogoo xam ne àndoog xaas la àndoog jagoo la waaye daf koy may tamit mu am rammoog yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye salaatu ala nabi tamit yàlla daf ciy jéggalee jaam bi ay bakkaaram mu ne laam bi di aslun kon hamza bi istigfaar saad bi salaatu ala nabi laam bi di laa ilaha illa allah من مغي جوج كلمة الإخلاص إشارة إلى كلمة الإخلاص لا إله إلا الله حسن الله الآمن من عذابه وسقطه ومفتاح الفناء في حضرته تعالى وتقدس من لا إله إلا الله مغي جوج تتاك يالا تبارك تتبو مكبا nga xamne ku fa dugg rek de nga muccu nga ndax yent sallallahu alayhi wasallam wax na la ilaha illa sama tatal la ku ci dugg rek muccu na de nga ci sama mbugal waye muccu nga ci mer ak yàlla ak njeppitem mu ne waaye dina la ubbil buntu baa moom mooy jeex ci yàlla ci payam bu sell ba mu ne haadihi al ummuhaat hiya allati ashaara ilayha xadiisu sayidina abi bakrin siddiq radiallahu anhu rawaahu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kaana qalilu riwaaya anhu sallallahu alayhi wa sallam maxaafata ziyaadati alayhi mu ne ummuhaat yii nii di cosaan yi moom la xadiisu sayidina abu bakar doon junju mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Aboubacar ku néew ay riwaaya luñ ko riwaayal ci ay xadis bari wutoon li mu daan waxi yonent bi ndax daf doon ragal di dolli ci yonent bi waxi yonent bi wala mu ciy wàññi waaw hakaza rijaal dañuy teet di yokkal yonent bi wala ñu koy wàññil dara moo tax bari wutoon sax lu mu doon riwaaya waxi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne xadis bii Seydina Aboubacar moo ko lu mu néew ay xadis bi moom riwaaya na ko man istaghfara allaha xafara la képp koo xam ne jéggalu nga yàlla daf lay jéggal man zakara allaha rajaxat kiffatuhu képp koo xam ne yaa ngi tudd yàlla ba dina màndaxaal sa waaye dina lëngal sang màndaxa yowmal qiyaamati say màndaxa jëf waaye wa man salla alayya kuntu lahu shafian yowmal qiyaamati yontu bi nee na ku julli ci man dinaa nekk ko lay ràmm yowmal qiyaamati kon lii rek garanti la ci ñooñ tariqa bi
kama yumkinuna al istinaasu bi kalimati li tubayina alwaarida fi qawlihi taala fi surati nahl mu ne man nee na tamit indi ishaaraat yoo xam ne dinañ ci yégee dégg nga dayoog wirdo wi ak xóotuwaay dégg nga de wirdo wi ci li yàlla wax ne li tubayina ngir nga leeral yàlla wax na ci alquran wa anzalna ilayka dikra li tubayina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun maa wàccee alquran maa wàccee ci yow alquran yow yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir nga biral nit ñi xamal leen leeralal leen la nga xam ne wasal naa ko ci yow ngir ñu xalamlu ngir ñu xelaat dégg nga de ci yàlla tabaraka wa taala mu ne fii fil ishaarat ila al aadaadi al muhaddada mu ne li tubayina googu dafay junju limi dégg nga de wirdo bi lim bi ngay wirdo lim yi ngay wirdo ci wirdo bi yaa li tubayina googu ngir nga biral moo lay wan na la tariqa bi lépp dafa fondawu ci sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu leer lil awraad allazima wal wazifa wal xikma alxafiya allati waraa hadihi al aadaad wa innaha awraadun wa aadaadun qur'aniya nabawiya laa yactariha shakkun wala raybun illa lada asatxiyin alladina laa yultafatu ila kalaamihim wa inkaarihim mu ne dafay juju xikma bi nga xam ne moo nëbbu ci wirdo wi lim yooyu waaye tamit ak limi alquran yi nga xam ne dara benn sikk mënu koo gaar benn jax-jaxal tamit mënu koo gaar rawatina ñi nga xam ne ñoom xel yu gàtt leen amee nañu xalaate terre à terre la mu ne ñooñu nag kenn du gëstu jëm ci seeni wax waaye ak seen ak weddi li tubayina googu fa laamu ishaaratun raqamiya ila adadi 30 laam bi mu ngi junju fanweer ndax laam fanweer la booy wasifa yaa ngi jàng astafurlah azim allazi laa ilaha illa huwal qayyum fanweer yoon kon ba léegi yaa ngi dugg ci li tubayina googu nga xam ne moom la yàlla wax yonent bi salaa salaam wàccee naa ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi biralal leen ko kon laam bu njëkk ba mooy fanweer yi nga xam ne mooy fanweer ak istigfaar alqayuuma gi ngay jàng ci wasifa wa taau fihi isharatun raqamiya ila almiina athalath fi lwirdi llazim ndax yii boo ko seetantalee daf lay gën a may taamuq ak xóotal waaye tamit ak yëg-yëg ci dayoog da nga de wirdo wi ak baaxam mu ne taa 4 téeméer la waaye ma ngay junju 7 téeméer yi nga xam ne moo nekk ci wirdo lazim astafurlah téeméer yoon nga koy jàng salaatul fatixi jàng ko téeméer yoon laa ilaha illa téeméer yoon kon soo ko boolee dafay nekk 7 téeméer mooy al istigfaar wal mia min salaatul fatixi wa mia al kalimatu musharrafa laa ilaha illa allah ma al mia rabia min al kalimati al habiba ila allah laa ilaha illa fi l wazifa ak laa ilaha illa téeméer ba ngay jàng ci wazifa muy 4 téeméer yi mu junju taaba wunu litu bayyina ca taaba mu ne wal baa u wal yaa u baa bi ak yaa bi soo ko boolee 12 la fukk ak ñaar ma ngay ju fihima isharatun raqamiya ila adadi 12 min jawharatul kamal fukk ak ñaar yi ngay jàng ci jawharatul kamal moo mottali kalima boobu ci alquran li tubayyina gi muy baa bi ak yaa bi muy déngado 12 yi ngay jàng mu ne woon nuun googu nga xam ne nag moo mujj ca li tubayyina ga nuun juróom fukk la isharatun raqamiya ila adadi 50 min salaat alfatihi fi lwazifa juróom fukki 50 yi ngay jàng ci salaat alfatihi nuun nga moo ko junju moo tax baaba lamin ne wa hadihi lafza almuqaddasa li tubayina fiha isharatun latifatun ila xadisi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam almarwi an ata an abi hurayrata inna min alilmi ka hayati almaknuni la yaclamuhu illa alulamaau billahi aza wa jalla fa ida nataqu bihi la yunkiru illa ahlul girati billahi aza wa jalla mu ne dafay junj rek ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis boo xam ne ata mooy ki nga xam ne moo ko riwaaya mu ne xam-xam daal nekk na am na lenn ci xam-xam yoo xam ne dañ koo ndëxëñ kenn du ko xam ndere ñi nga xam ne ñoo xam yàlla xam gu wér heure boo xamee ne yàlla jox na leen ndigal bañ tudd xam-xam googu noonu ña koy weddi mooy ñi nga xam ne dañoo xoru ci yàlla tabaraka wa taala yàlla ñu yàlla musal ci ñooñu kon ku yàlla ballalal xam-xam rek moo mën a dégg xaqiqa yi wax yi nii wala moo ko mën a nangu moo ko mën a gëm walxaasilu huwa anna hadihi tariqa qaimatun ala ummuhati al azkaari fi l islaami wa anna aadaadaha min nazmi yadi nubuwati
walaw kariha al mubtiluun mu ne daal lii matal wax ji moom mooy ne tariqa tijaan dafa taxaw ci ay fondement yi sikar yu wér dégg nga de ci lislaam te lim yi nga xam ne moo nekk ci wirdo wi loolu ki nga xam ne moo ko ràbbu mooy borom ki yàlla wax na li tubayyina linnaasi mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu nag donte sax weddikat yi weddi nañ ko tamit seen torox ak bakkan noonu la tëddee te du soppeeku mukk mu ne ñaareel ba nag mooy mawqiu tariqatu tijaniya mawqiu ad démographie fi ala xaritati imdaadi al islami fi l alam mu ne position bi nga xam ne tariqa tijaniya am na ko ci wàll ak démographie maanaam ci yàlla wàll ak yaatuwaay ci alam bi ci kaw ci àddina bi nga xam ne tàllalu na ci kem tàllaluwaay lislaam ci àddina bi mu ne yaqulu cheikhuna xatmu tijaani radiallahu anhu wardaahu amin fi maaradi kalaamihi an markaziyati tariqati tijaaniya wa haymanatiha arruxiyati wa tarbawiya بالمقارنة مع طرق الأولياء السائقة إلى الحضرة الله تبارك وتعالى تابعنا ينزل على كل تابع ولا ينزل تابع عليه mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ci tariqa bi ak may ak tariqa bi ak ruuxiya gi nekk ci tariqa bi mu ne man sama tampon ci tampon bu mu wàcc rek su boobaa dafay folli tampon boobu noonu waaye benn tampon mënta folli sama tampon loolu moom mooy lan tariqa tijaan yi ku ko jàpp rek mbooleem loo amoon ci azkar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Cheikhu Tijaan yi na ko utruk jamii al shuyuuxi wa utruk jamii al azkaari wal awraadi ana cheikhuka wa murabbika al abar maay sa sëriñ maay ki nga xam ne maa lay yar bàyyil mbooleem wirdo yi moo tax na keroog leen ko jox signature boo xam ne fu mu signé rek su boobaa folli na lépp lu fa nekkoon waaye moom kenn mënta folli signature am tariqatuna tansaxu jamii al turuq wala tadxulu tariqun ala tariqatina mu ne mbooleem tariqa yi sama tariqa la koy folli waaye benn tariqa mënta tàbbi ci sama biir tariqa dégg nga dafa folli ko taati faydatun ala ashaabi xataa yadxula annaasu fi tariqatina afwaajan afwaajan cheikh teg ci tamit dan la njëkk muy génn àddina ne même bu ma demee sama faydu mu ngi ñëw sama tëbb mu ngi ñëw samay saxaaba te bu ñëwee nit ñi dinañ dugg ci tariqa bi ay kuréeli taati hasil fayda wa naasu fi gaayati ma yakunu min diq wa shidda te fayda bi dina ñëw ci jamono yoo xam ne ñi ñaa ngi ci jafe-jafe ak ci ay xat-xat waaye fayda boobu nga xam ne Cheikh Ibrahima moom mooy borom cheikh mu ne nag wa yaqulu imaamul faydati fi hadi tariqa tijaniya Cheikh Ibrahima ibn Haaji Abdullahi Ñas Kawlaxi radiyallahu anhu man basharahu aarifu zamanihi walfahama an alxadrati fi awaanihi الشيخ عبد الله بن الحاج العلوي رضي الله عنه بقوله تعطي الفيض على يدك حقيقة ولا مجازا mu ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nga xam ne mooy ilimaane faydu bi nga xam ne wuldu xaaj bégal na ko ne ko faydu bi moom ci sa loxo rek lay ñëw xaqiqatan keneen kum jaar ci loxom rek majaaz la waaye duwul xaqiqa loolu nag mu ne mu ngi dëggal waxi Cheikh Tidiane gi mu ne nag waqad qarara allahu min saabiqi xukmihi anna ifadata hadihi alfayda fi tariqa altijani ala yadi saaxibiha radiallahu anhu huwa saaxibu alfaydati yadauha ayna shaa bi taqdir alaziz aljabbar mu ne nag yàlla tëral na ci xam-xamam ne faydu bii nii du bëbbu lu may ci loxo borom te kooku mooy borom faydu bi te yàlla moo koy teg ci loxo ci kum ko soob nga xam ne loolu ci dogal ak yàlla la tabaraka wa taala te faydu bi bu ñëwee dina matale mbooleem dégg nga da gox yi dara mënu koo téye dara mënu koo téye comme dara mënu koo arrêté comme li nga xam ne noonu la wéyee mu ne bàyyi wax na ba léegi ne wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaami nujaba beneen yoon di ngeen gis ay kéemtaan ci faydu bi waaye ci faydu xatmu bi di Cheikh Tidiane radiallahu anhu nga xam ne mooy ilimaani mboolem ñu tedd ñi ci wali yàlla yi mu ne nag ci wax yi nag wa intilaaqa min hadi al aqwal al mubaraka al baidatu al mada wa ruya li maalat al umur mu ne ci ma boyu nag ci wax yi ma indi waxi Cheikh Tidiane waxi Baay nga xam ne dafay indi ay junju ci ay mbir wa ma taxaqaqa ala ardi al waaqi ak la nga xam ne dëggu na ci réalité la ngay fekk ci réalité
mooy li Baye wax ne wa maratan uxra tarawna ajaban ak li Cheikh Tidiane wax ne taati faydatun ala ashaabi xataa yadxula annaasu fii tariqatina afwaajan afwaajan sama tariqa sama fayda bi dina ñëw ñi ñi gën dugg sama tariqa bi afwaajan afwaajan ak Baye ne beneen yoon di ngeen gis kéemaan ci faydu tijaaniya mu ne loolu jarul di ko jàng fenn ñëwal ci réalité duggal Sénégal demal dengare Mali demal ba Nigeria demal ba Ghana demal da nga fekk ne loolu Cheikh Tidiane waxoon lu dëggu la lu am la li Cheikh Ibrahima waxoon tamit ñu ngi koy gis dégg nga mu nekk lu dëggu mu ne nag ci jamono jii nii def leen ay dirasaat ay gëstu yoo xam ne mooy lim neen am nañu jéem a lim mbooloom tariqa tijaane ni ñu toll am na ku ci jiitoon ku ñuy wax al oustaz Mouhamad Xaafaz wëldu ma xam nga xam ne gëstu na ci tariqa tijaaniya ak tasaaroom ci àddina bi ba nga xam ne wane na tariqa tijaan yi mooy tariqa suufiya bi gën a tasaaroo da nga de ci àddina Nigeria rek ci jamono ji muy wax moom 55 millions yoo xam ne ñëpp ay tijaan leen nga xam ne am na ñu wax ne sax ne tijaan yi nañ toll ci àddina bi ci waxtu woowu 450 millions yoo xam ne ñëpp dégg nga ay tijaan leen kon boo xaajee julli ñi ñetti xaaj benn xaaj bi ñëpp dégg nga ahlu salaatul fatiha li maa xuliqa la kon loolu dégg nga lu rëy la mu ne sax baaba la mi teg ci ne kii yuñ mujj a def takk yiñ mujj a def ci tariqa bi mooy ne ci Nigeria 88 millions juróom-ñett fukki millions ak juróom-ñett ñëpp dégg nga ay tijaan leen waaye la ca ëpp taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne nag xam-xam yii information yii nga xam ne moo indi lim ak tijaan yi ci àddina bi loolu yëpp la ca ëpp nag effort bi gën a mag ci oote jëme ci yàlla oote jëme ci tariqa bi loola moom faydatu tijaaniya mooy li nga xam ne moom moo ko yaatal moo tax ma wax ci ca gannaaw ne la ca faydu bi liggéey boo ko ca génnee la cay des dégg nga de lu néew lay doon loolu la yàlla def ndax mu ne foo mën a dem ci continent yi moo xam ci Afrique la moo xam ci Europe la moo xam ci Amérique la moo xam ci Asie la alhamdulilah yi da nga fa fekk dégg nga de tijaan yi mu ne saalisan wujudul xayri ala al ardi bi wujudi zakirina alayha wa zakirati ragma al fitani wal balaya nee na nag yiw gi nga xam ne mooy des ci kaw suuf mbaax gi loolu mu ngi amee ci nekk ak ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ànd ak sax nag ànd ak toroxtaan ak fitna yu bëri yi ak balaa yi dégg nga de yu bëri yi nga xam ne mooy wàcc dégg nga de ci àddina mu ne ànd ak loolu yëpp ñi nga xam ne ñooy zakirina allaha wa zakiraat ñooy garanteeg mbaax buy sax dégg nga de ci àddina mu ne yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy aji kàttan moo bind àddina bii nii mooñee ko ay mooñu waaye yaa moom ay fitan la ak ay balaa waaye cuubee balaa yooyu ak fitna yooyu ay xéewal ak i may mu ne nga xam ne mën ngaa wax ne qaidatun minha almihanu lati fi tayyiha alminax am na ay fitna yoo xam ne la nekk ci gannaawam ay xéewal la yàlla des fois mu nattu jaamam te fekk escalier la boo xam ne daf koy yéege rek jëm ci ay xéewal yu gën a kawe waaye wa qaidatul minax lati fi tayyiha almihan am na tamit koo xam ne ay xéewalam la ca lalu ca gannaaw ay nattu la yàlla ñu yàlla musal di ci loolu nag mu ne yàlla daf ko def ngir xàmmee rek ngir def ko muy xàmmeekaay ci mbindeef yi aji gëm ak ku weddi waaye kuy sant ak kuy weddi xéewali yàlla yi tabaaraka wa taala mu ne nag li nga xam ne mooy miyaar bi ñuy nattee nattukaay bi nga xam ne mooy nattukaay yiw ci kaw suuf mooy tudd yàlla tabaaraka wa taala ak rafetal ak jaamu yàlla ak jëfe ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem ci lu feeñ ak ci lu nëbbu jëlee nañ ci abi hurayrata radiallahu anhu mu ne ala inna dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dikrullahi wa ma wala wa aalimun
aw mutaallimun mu ne àddina yàlla rëbb na ko rëbb na lépp loo xam ne mu ngi ci kaw àddina ba mu des lan tudd yàlla ak lépp lu niroog tudd yàlla ak borom xam-xam ak dégg nga kuy jàngale kon tey nekkate àddina lu ci doomu aadama di ci kër-këri lu ci ëpp da nga de yàlla xoolul loolu gisul loolu amul solo ndax daf ko rëbbu waaye lépp loo xam ne tudd yàlla la même bu fekkee ne xaalis ñu ñëpp bëgg nañ ko waaye ba muy baax mooy xaalis boo xam ne daf lay gën a dimbale ci topp yàlla ak def lu baax wa su boobaa loolu dafay dugg da nga de ci tudd yàlla xam naa tudd yàlla bu ànd ak xaalis moom neex na yàlla ñu yàlla may loolu mu ne nag li mujj ci mazahirul xayriya min umri dunia huwa zuhuru imaamul mahdi wa nuzulu sayyidina isa ibnu maryama feeñuwaay yiw yi mujj feeñ ci jamono mooy feeñuwaay bi imaam mahdi di ñëw ci mujj ak jamono ak wàcc ak sayyidina isa alayhi salaam mu ne waaye gannaaw ñooñu buñ ñëwee ba dem yiw dootu nekkati ci kaw suuf moo tax am na ay wali yàlla yoo xam ne dañuy ñaan yàlla dagg seen ngirte gannaaw bu fi sayyidina isa da nga da bàyyee ko mu ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa taqumu saa xata laa yuqaala fi l ardi allah allah mu ne bés penc du taxaw mukk feek am na ku nekk ci suuf di wax allah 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 fekkee na ngi wax allah rek su boobaa bés penc du taxaw ah te tijaani ñoom astaghfirullah subaa ngoon allahumma salli ala sayyidina wa subaa ngoon laa ilaha illa dégg nga de subaa ngoon moo tax kay fekk tijaan yaa ngi fi rek man ngaa wax ne bés penc du taxaw moo tax kàccoor yi dañoo waroon sax di fay tijaan yi ndax nekk ak tijaan yi ci kaw suuf moo tax yàlla yëkkatee ku dégg de àddina waaw kon alhamdulilah loolu la Cheikh Baba Lamine wax hadis bi nag ma ngay tontu wahabi yi nga xam ne sonal nañu ci ne laa ilaha illa allah allah du zikr waaye lii nas hadis la bu wér ne bés penc du taxaw mukk fekk am na kuy wax allah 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 ñoom nag seen gox yi dafa xat lool waaw nu leen neex la ñuy firee boo amul ta am ci xam xadis waaye mën a muqaarana mën a dégg su boobaa mën nee na lëndëmal seen xel yi waaye ku ci wax ku mu mën a doon rek boo ko toppee rek gis njuumte yu rëy yoo xam ne juum na ko te tarixa bi tarixa xam-xam la moo tax lii ñuy wax dara ci wérul Baba Lamine teg ci nag radi xafisahullah mu ne fi zilli imam almahdi wa fatratihi aldahabiya li wujudi alxayri wa izzati alislam bashara cheikhuna alxatmu tijaniya altijaniyina yowma idin bi qawlihi ida jaa almuntaziru yatlubu min asxaabina alfatiha mu ne ci biir ci ker gaa moom mooy nekk ak imaamul mahdi yi ci kaw suuf ak fatra boobu nga xam ne époque boobu nga xam ne bu ñëwee époque yu or leen koy tuddee ngir mbaax ak yiw gi nga xam ne mooy bëri ci àddina ak doole gi nga xam ne yàlla dina ko jox lislaam ba mu noonu lislaam yi yépp mu ne Cheikh Tidiane bégal na Tijaani na leen imaam mahdi heure bu ñëwee dina sàkku ci samay taalibe wirdu tijaan bii nga xam ne moom mooy salaatul faatiha li maa uxliqa mu ne loolu nag junju la ci daraja ji nga xam ne yàlla may na ko tijaaniya maanaam man naa am nga lënt ne min ashaabina alfatiha nga foog ne faataatul kitaab la wax déedéet salaatul faatiha la ci jublu ne dina sàkku salaatul faatiha mooy dina jàpp da nga def tariqa tijaaniya mu ne loolu dafay junju nag daraja ji nga xam ne tariqa tijaaniya am na ko ak ràññee gi nga xam ne am na ko ci ñooñ yàlla tabaaraka wa taala ci jamono juy ak jamono ju nekk waaye wa salaamatu nahjihim wa wuduuxi maslakihim wa quwata istigraqihim fi zikrillahi wa quwatu danga taalluqihim bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hada la amri huwa alfadlu alazim baaba mu ne lii daf lay wan nag ne ñooñ tariqa tijaani ci jamono ju nekk da ngay gis ne tariqa bi ni mu nekkee yoon boo xam ne yoon wu mucc la yoon wu ngir gu leer la waaye tamit sóobuwaay bi nekk sóobuwaay bu leer amul benn sikk bu ci nekk amul benn rax bu ci nekk fal amru waadixun fala ishkaala li bàyyi wax radiallahu anhu mu ne waaye boo gisee tijaan yi niñ amee dooleeg lap ci péeb yàlla bi
ci tudd yàlla tabaaraka wa taala ak doole giñ am ci aju ci mbëggeel ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi gën ci sama dund ne dëgg-dëgg loolu ngëneel loo xam ne la ngëneel lu màgg la almuxrajaat min kulli ma zikir la ñuy génnee nag ci lépp loo xam ne tudd nañ baaba mu ne ci ma sos ci li nga xam ne indil naa leen ko ci ay wax yuy jóge ko ci Cheikh Tidiane yi ak ci tariqa bi comme nu ma leen ko waxee mu ne da ngay xam ne tariqa Tidiane doole bi mooy liñ ko lim fondowu dégg nga de ci alquran ak sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne azkaaram yi mooy fondement yi sikkar yi dégg nga de ci lislaam amul benn sikkar bu gën a rëy astaghfirullah astaghfirullah amul lu gën a màgg ci azkaar yi ñi sikkar allahumma salli ala sayyidina muhammadin muy julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ne inna allaha wa malaikatahu man yàlla maag samay malaaka ñooy julli ci yonent bi ñooy julli ci yonent bi yéen na ngeen julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim waaye amul lu gën a màgg tamit ci xeeti azkaar yi laa ilaha illa muy kalimatul ixlaas ndax baat boobu moo lay dugal dégg nga de ci lislaam te loolu mooy tariqa bi moo tax nag mu ne azkaar yi gën a foor ci lislaam mooy dégg nga de azkaaru tariqa bi moo tax nag mu ne lim génnee lim bàyyeekoo ci yonent yàlla pay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ngëneel loo xam ne yàlla may na ko ñi néew doole ci ay xeetam ci aaxiru zaman nga xam ne fitna yi dafay bëri waaye nattu yi dafay bëri li lay fàttaloo yàlla dafay am doole tariqa tijaan yi mooy solution bi nga xam ne moo la mën a sawe mu ne nag ci sukkandiku ci li nga xam ne tabax naa ko ci fondé naa ko ci ay information yoo xam ne yu aju ci démographie dafay junju ne lim ak doomi tariqa bi ci waxtu wi nii boo xaajee jullit ñi ñetti xaaj benn xaaj bi yépp ay tijaan leen te ñooñu xaaj boobu noonu nag ñoo nekk ca bu fekkoon ne course la ñoo raw ñoo nekk ca kanam ci lan ci bokk ci ñiy tudd yàlla lu bari góor ak jigéen foo dem rek zawaya tijaani yi ña ngay tudd yàlla waaye bu la boo photocopie woon gis tijaan yi toog toogaay yu jekk ya ci istighfar yi ak salaatu ala nabi laa ilaha illallah da ngay gis ne fees neen da nga de àddina moo tax nag mu ne cheikhu tijaani radiallahu anhu mu ne cheikh tijaani radiallahu anhu wax na ci makaana tijaani yi na daraja ji tijaan yi am ci mujj ak da nga de yiw boobu noonu ci mujj ak jamono mu ne wa anna qiyaama saa marhunun bi rafi zikrillahi an ahlil ardi nee na taxaw bés penci taxawaayam dañ ko tayle ci yëkkatee tudd yàlla tabaraka wa taala ci kaw suuf buñ yëkkatee baatab laa ilaha illallah kenn dootu tuddati yàlla ñu bon rek nekk ci àddina bés penci taxaw na kon kay wa baqaai man laa xayra fihim ala zahriha ak des ak ñi nga xam ne benn yiw nekkul ci ñoom gëm yàlla nekkul ci ñoom ñooñu fekk ñu ngi des ci bu ñu desee ci àddina nga xam ne ku baax nekkatu fi su boobaa rek ñu bési penc dafay taxaw cheikh nag ne ajzimu an aqul bi kulli thiqatin wala baaba kay mu ne ajzimu an aqula bi kulli thiqatin wa bi ismikum jamian ahbaabi cheikh tijaani wa bi mil'i afwaahina taxaddudan bi nicmatillahi anna hadihi tariqata tijaaniya bi wujudi abnaiha fi jamii arjaai almacmurati min akbari damaanaati la qiyaami saa wa wujudi alxayri ala al ard baaba mu ne maa ngi dogu di wax ànd ak confiance bu mag nag di wax ci sama tur ak seen tur yéen mboolem tijaane yéen ñi nga xam ne yéenay soppee Cheikhu Tijaani radiallahu anhu ñu koy wax nag di ko déclaré ca kaw waaye bañ koy wax ci kaw tamit dañ ko wax ci sant waxtaan wax suñ xéewal gi nga xam ne yàlla xéewal nañu ko na wax dëgg yàlla tariqa tijaan bii nga xam ne yàlla jox nañu ko heure boo xamee ne doomi tariqa bi ñu ngi des ci àddina garantie bu rëy la ci des ak ci ne bés penc du taxaw waaye tamit yiw dafay des da nga de ci àddina
mu ne wa tabqa hadihi alxususiya fihim illa an tuxtama ila axiri almataafi bi shahaadati akbari ramziyati lilxayri fi axiri zamani man zakkathu alxadaratu almuhammadiyati wa huwa imaamu almahdi almuntazir radiallahu anhu mu ne yiw boobu nag ak jagle googu dafay des ba mujj ak da nga de jamono ba seydina imaam mahdi ñëw nga xam ne bokk na ci ñiy sàkku salaatu tariqati tijaaniya ci ñi nga xam ne ñooy tijaan yi mu ne nag wa fi zilli maiyati seydina masih ak tamit ci ànd ak mission yi seydina isa alayhi salaam nga xam ne góori tariqa bi ñooy nekk ay góoram mu ne loolu nag bi naylihi sharafun wa wisaamul intimaai ila al ummati almuhammadiyati mu ne nag ndax seydina isa am na garaat gu mag boo xam ne bu rëy yàlla mu ñaan yàlla nangul ko yàlla def ko mu bokk ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon kay yow mi ci bokk jeeg na nga wax alhamdulillahi ci yàlla boole la ci xeeti muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu lu rëy la wa ila tilka alxiqba aldahabiya alqadima li azzi lislam yushiru cheikh alislam radiallahu anhu bi qawlihi alshaaxisu lima sa yajri mu ne nag loolu bàyyi mu ngi koy junj ci ay woyam fa yaati masixun wa rijaalu rijaaluhu bi diini alimaami alhaashimi yatadayanu hunaalika amma alfaydu laa shakka lan tara siwa aarifin billahi wa sharcu mutqanu fa yaxtimu isa dégg nga laa takunu wilaayatun buida mamaati ruuxi wal xayru yudfanu Cheikh Ibrahima mu ne nag mas ba yonent yàlla isa ñëw nga xam ne ay góori tariqa bi la góori faydu bi ñooy ànd ak moom mu ne nag yonent yàlla isa bu ñëwee du diine woo lu may diine haashimi di yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne foofu nag gannaaw ci lay mission faydu bi da nga de di jeexee kon faydu bi du jeex ba keroog Seydina isa di jógee ko ci kaw suuf nga xam ne su boobaa ay bu Seydina isa ñëwee doo gis rek lu may aarifu billahi waaye tamit aarifu billahi boo xam ne dafa xarañe da nga de sharia kon aarifu billahi mooy kan mooy koo xam ne sharia am da nga de faw mu rafet ndax Ceerno Xasan Dem daf daan wax ne wa ma xaqiqatu illa shariatul muhaqqaqa mu ne xaqiqa duur rek sharia boo xam ne dañ koo xaqiqaal loolu moom mooy da nga xaqiqa ndax sharia ak xaqiqa kenn moom leen a tàqale ku leen bugg a tàqale rek su boobaa sa bakkan nga topp xam nga nit nag bu toppee bakkanam lu ko neex mu wax nit koo xam ne da ngay wax ci lu dalil sa xel rek nga am reer ba suur nga xam ne guddi nga xam ne ku dul nelaw guddi nekk ci demal ci grand place yi guddi yi rek waaw xissa yu ñàkk fayda yépp ci guddi lañ koy riwaaye waaw am na ñoo xam ne ci lañ nekk ay batal yoo xam ne def ne nangam te lépp ay gént la ndax waxtu nelaw la ba fu buggee waxtaan yaa ngi da ngay gént rek sa xel mi nekku fa waaw moo tax nag koo xam ne da ngay nekk di ràbbuwante di sukkandiku ci sa xel di wax lu la neex su boobaa moom lu la neex mën nga ko wax waaye wax joo xam ne boo ko toppee gis sukkandiku waayam bu wér da nga de ci alxuraan ak ci xadis boo demee ci jawaahirul maani ngay jàng waxi Mawlana Sidi Ahmad Tijaan radiyallaahu anhu ak loo weddi tamit xanaa da ngay bañ rek waaye wax ja mënoo cee teppi benn xaraf ngir waxi Cheikh Tidiane na muy tabaxoo ci alquran ak sunna yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag bàyyi mu ne nag su boobaa yonent yàlla isa mooy tëj wilaaya gannaawam nag wali yàlla dootul amati yiw mboolem luy mbaax ak sell dafa mel ni rek dañuy gas kàmb ba mu xool rek da nga dañu suul ko ay kàccoor keese ñooy nekk ci suuf yàlla buñ am ngirte guy dund ci àddina boo xam ne ay kàccoor la rek waaw buñ nekkee ci ab quartier sax boo xam ne daanaka fukki bandee fa nekk rek lëmbe dëkk ba naka nag àddina boo xam ne lépp kàccoor la wax dëgg yàlla buñ fa am sax da nga da njaboot guy dund ci waxtu noonu kon mu ne fa in lam yakun man yazkuru llaha zalzalat zalazilu saatin wa naada al muazzinu mu ne heure boo xamee ne bàyyi mu ne nag heure boo xamee ne kuy tudd yàlla amatul ci kaw suuf foofu lay suuf saa moom mooy suuf ak bési penc fa lay rëng-rëngee nag yëngatu attey bési penc taxaw aji xoote ga wal bufta ba ñu ñëpp dee dégg nga bési penc da nga da taxaw bu boobaa nag yàlla nañ dekk ñun nekk ay tijaan
yaa nekk ay ibrahima yi na xaqan bàyyi baaba nag tëjee ko ñaan ñuy wax amin ci ñaanam mu ne ilaahi bi xaqi haulaai zakirin allaha kasiran wa zakirat yow yàlla maa ngi lay ñaan ci darajaay gaa ñi nga xam ne ñooy tuddkati yàlla yi ñu góor ñeeg ñu jigéen ñi muy tijaani ci lay tawassul maa ngi nga xam ne ñooy damaanaatu baqaai dunia duna qiyaami saa ñooy garanti des ak àddina bi te fekk bési penc wëlis bési penc di taxaw wa bi sirri maa yatluunahu min kitaabika maa ngi lay ñaan ci mbóot ak lay tijaani di jàng da nga ci alquran wa bi nuuri tasbixihim maa ngi lay ñaan ci leer ak seen sàbbaale ñoom da nga saxaaba cheikhu tijaani radiallahu anhu wa tahmidihim ak sant giñ lay sant wa tahlilihim ak laa ilaha illaa yi ñuy wax wa takbirihim ak allahu akbar gi nga xam ne ñu ngi koy wax daa iman wa bi barakati salaatihim ala nabiyika wa rasulika waaye ci barkeeg julli gi ñu julli ci seen yonantu wa azim al qadri indaka seen yonantu boobu nga xam ne ku foor la ku màgg daraja la fa yow muy seydina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam baaba mu ne maa ngi lay ñaan ci barkeeg mboolem tijaan yi yépp rek ak seen tasabixam yi seen tasabix ya seen taxmid ya seen salaatu ala nabi ya seen jàng alquran ya seen leer ak tudd yàlla ga balligh naa jamia maqasidana yàlla nga ñu jotal suñu mboolem càkkuteef yi suñ mboolem jubluwaay yàlla ñu ko jotal wa atina suulanaa yàlla nga ñu jox ñun ñëpp da nga def sunu ñaan waxfas danaa diina na yàlla nga ñu sàmmal suñ diine wa duniyaana ak suñu àddina gi wa axiratana ak suñu àllaaxira wa najjina min fitanil asri da nga almutilla yàlla nga ñu musal ci fitnaay jamono ji nga xam ne lu daanu la dégg nga ci ñëpp ala naasi ka qitai leylil muslimi nga xam ne dafa lëndëm dégg nga de ci mboolem nit ñi maa zahara minha wa ma batan mboolem fitna yi nga xam ne mooy fitna yi yu lëndëm yi musiba yi balaa yi ñàkk gi jafe-jafe yi lépp baaba dugal na ko ci nee na yu ci feeñ ak yu ci nëbb yëpp yàlla nga ñu ci musal wajalna fi aafiyatin tamma yàlla nga ñuy def ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm joo xam ne jàmm ju mat la jàmm xol ak jàmm ak jëmm minha bi sirri salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsi rahma ci mbóot ak nag laay ji yàlla di wax ne man sama borom maa bind maa warlul sama bopp yërmaane ñeel samay jaam kon yàlla na yàlla dottu ci ñun dégg nga yërmaanam wa bi xaqi rahmatil muhda ci barkeek ci xaq yërmaane gi nga xam ne kado la ñeel mboolem xeet bi muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla may yërmaane yàlla ñu yàlla nangul ñaan yi mu ñaan yëpp wa dum naa kon ñu ngi wax amin ñun ñëpp dégg nga ci ñaan yi Cheikh Baba Lamine wa dum naa wa iyaakum fi kanafillaahi wa xifzihi ñun ñëpp yàlla neen man ak yéen yàlla neen nekk ci peeg ak yàlla tabaraka wa taala waaye tamit ci wëttug yàlla tabaraka wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass alhamdulilahi rabbil alamin xam naa nag moom lu ci nekk ci njumte yëpp na ma ko borom xam-xam yi jéggal ala kulli haalin lii la baaba wax lii la baaba dégg nga ne ñaan su ko defee la ca des nag Ibrahima Ndaw nandal ñu ci yàlla tabaraka wa taala waaw ndax baatab laa ilaaha illallaah mooy garanti ak nekk ak àddina bi kon bismillah ci tudd yàlla gi te maa ngi ñaan nag mbokk yi fi nekk yépp taabul bi buñ toog rek xool dégg nga de zikkarkat yi nañu yàlla jaral ci xissa bu gàtt bàyyi nettali na ko radiyallahu anhu yonent yàlla Ibrahima lu tax ñu tuddee ko xalilullahi moom mooy ne def daan dafa amoon alal lool nee na lim amoon ci jur xaj yi nga xam ne ñoo ko doon wattu motoon na téeméeri xaj te xaj bu nekk takkal na ko or muy wane ne or du dara xaj sa xamoo ko yelloo malaaka yi di ko jëw ca malawul ala ndax Ibrahima daal man tam ñàkk a mel nii nangam ci bëgg yàlla gaak nangam ndax dafa bëri alal borom bi ne alal jooju de lu am nit nu mu tudd sax sànqaleñ toq dëngare ci xolam bi may naa la ngeen dem natt ko ñu yónni ñaari malaaka ñu dajeeg moom kenn ki ne laa ilaha illallah tudd yàlla mu ne ko li nga wax ak a neex waaye waxaat ko ma xaaj sama alal ñetti xaaj dëngare jox la mu ne laa ilaha illallah mu ne ko jox naa la ko mu ne ko waxaat ko ma jox la sama genn wala alal waay mu ne laa ilaha illallah mu jox ko genn wala alal ja
mu ne ko waxaaral laa ilaaha illa ma jox la sama alal lépp waay mu wax laa ilaaha illa mu ne ko alal jaa ngi lépp a ngi jox naa la ko mu ne ko waxaatal laa ilaaha illa ma nekk sa jaam boo xam ne maa leen sàmmal gàtt yi mu ne ko laa ilaaha mu ne ñu ne laa ilaaha illa mu leen man maay léegi nag man seen jaam laa man maa la ñu sàmmal dégg nga de gàtt yii nii malaaka yi ne ko ñun duñu ay nit malaaka leen dañoo ñëwoon di nattu dégg nga de sa gëm yàlla alal jaa ngi ni jëlal mu ne alal joo xam ne joxe naa ko ci yàlla man Ibrahima dootuma ko jël mukk dëddu alal ju toll noonu dégg nga moo tax ñu tuddee ko xalilullahi kon nag ñun dañu laa ilaaha illa jaral ñu teral dégg nga de sikarkat yi ndax nii lañ ko noonu la ko daan Mawlana Cheikh Ibrahima doon def ci kanami sikarkat yi ñu leen daan teral ak tamit ci xadara bi gis ngeen niñ koy defee dégg nga de ci gàmmu gi kon nag ba si Cheikh Tidiane gii nii tuddkati yàlla yi nga xam ne te ñun ñëpp dañoo bëgg a bokk ci tuddkati yàlla yi nga xam ne ñooy garanteeg des ak yiw dégg nga ci kaw suuf waaye ñooy garanteeg ba léegi tamit des ak mbaax ak wilaaya ak ñàkk taxaw ak ba si penc yi kon neen fonk laa ilaha illa googu noonu mu jaral ñu jox ci suñu àll képp ku ci def nag maa ngi ñaan ñaan ak baaba gi yàlla tàbbi ci yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu شرك تجاه أمينا يقول من لقوله تجاه أمينا يقول من لقوله شرك تجاه أمينا يقول من لقوله نصر سيدنا الحبيب جميعا خيرات ودونه وما مرحبا بشوق التجاه أمينا يكون من القول فيه خاتم سلك النوام تدرر فيك مراماته للقبول وفكين للجروم فليلتي ليلاء هذا بشرط تجاه أمينا يقول للقول وكمن اتصاله حسن صدقنا قد تجلى من وجهها صنعاء بشرط تجاه أمينا يقول للقول حب شيخ تجانها رق قلبي فيه أمري دوما لشيخه باء شيخ تجانها رق قلبي فيه أمري دوما لشيخه باء شيخ تجانها رق قلبي فيه أمري دوما لشيخه باء شيخ تجانها رق قلبي فيه أمري دوما لشيخه شيخ تجانها رق قلبي والله فيه أمري دوما لشيخه باء صاهين الكرام من هواه أحسن الهدى